إلى رسول الله يا بهجة الورى ويا طلعة الأكوان معنا ومظهرا إلى رسول الله يا بهجة الورى ويا طلعة الأكوان معنا ومظهرا ويا رحمة الباري لسائر خلقه ويا خير موجود بدا وتسترا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم yéen mbokk yi ñuy déglu ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di am mbégte beneen yoon di leen dalal ci seen émission xam sa yonant mu émission bi leen di dégtal dundu ak jaar-jaaru sayidina muhammad rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa sallama di ci fas yéene àndal comme niñ ko baaxoo def imam Muhammad Muntaqa Sakho ca Staten Island New York masjid al muhajirin wal ansar ki leen di jottali kàddu gi di Papa Baro Jaxate ci masjid Hidaya Washington DC ngeen mun ñu topp ci YouTube bi ci Sene Info International wala ngeen dem ci seneinfo.net di leen di yëgalit ni ci guddi àjjuma ji incha allah fas yéene nañu tamit dafa gàmmu online fii muy kàddu boo xamante ne dinañ ko séq ak imam Muhammad à partir de 10 heures ci guddi muy 10 p.m. Eastern Standard Time muy 2 p.m. ci Sénégal di 2 heures ci Sénégal 2 heures du matin ci Sénégal ñu fas yéene mu indil ñu as lëf ci dundu yonant bi ak ci gàmmu waaye bu ñu paree tamit ñu am ay question réponse incha allah yàlla ñu yàlla may ñu fekkee te tal ma ne ko ñu ngi woon ci tukki ci jaar-jaaru yonant bi imam indiloon ñu ci lu bare ngir di ñu dégtal ku tedd gi suñu borom yónni wala nara yónni ba ñu yegsi woon ci ay maamam tamit yu tedd ñu tuddoon ci ku mel ni Xaashim waaye tuddoon ci tamit ku mel ni Abdul Muttalib ak karaama yi mu làmboo woon ba ñu leer li toxoo ci suñu maam Abdullahi ak si suñu yaay Amina mu mel ni suñu yaay Amina bi mu tolloo ci diggante yonanti ku ci nekk ñëw na di ko sargal te di ko mbégal malaaka yi mbégal nañ ko aji ñooñu suuf bégal nañ ko jamaa daati bégal nañ ko lépp rek ngir jundu màgg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam te ëllëg ak jàmm ñu fas yéene nekk ci le 12 muy rabial awal ñu fas yéene ci gàmmu moo taxoon imam ba la ñuy continuer ñu di la laaj ana lan mooy gàmmu. bismillahi arrahmani arrahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ugliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين
baatu gàmmu de buñ ko bëggee firi danañ dellu ci baati wolof ak xew-xewi wolof yu yàgg ci suñum réew Sénégal waaye bu dee firi mu technique mi nag dafay dellu ci fàttaliku ngir bégee ak sant xéewalu yàlla gu réy gi di dikkuk yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna loolu daal ci gàttal mooy firi baatu gàmmu techniquement fàttaliku ngir bégee ak sant ñëw àdduna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir jëfee ndigalu yàlla jim ne na ngeen tudd ay xéewalam na ngeen ko fàttaliku te na ngeen sant ay xéewalam na ngeen bégee yërmandeem te yonentu mooy yërmande yàlla ji gën a rëy sallallahu alayhi wa sallam di xéewali yàlla gi gën a màgg alayhi salaatu wassalaam boroom xam-xam ñu ne yàlla ba mu naan wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha su ngeen bëggoon a takk xéewalu yàlla du ngeen ko mën baatu nicmatu baatu mufrad la te xéewal yi bari nañ yàlla waxul niamallahi deful ko muy pluriel daf ko def muy lu singulier mu mel ni xéewal gi dëgg-dëgg benn la moo tasaaroo rekk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon fàttaliku ko nag ànd ak bégee ak sant ci ñëwug yonentu àdduna looluy gàmmu donte am na formule yu bari yu bokkut Haji Pap jërëjëf imam ci sa tontu bu leer bi te am solo doon la laaj léegi tax lan mooy cosaanu gàmmu benn te tax gàmmu tamit am na cëslaay ci diine ci alquran ak sunna imam waaw cosaanu gàmmu dañ koy delloo ci li nga laaj ndax am na ci cëslaay te mooy alquran mooy sunna alquran moo wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci suuratu Ibrahim ne maa wax Muusa ne ko fàttalil sa nit ñi ba si yàlla yi wa dhakkirhum bi ayaamillah wa dhakkirhum bi ayaamillah ayaamullah nag ci firi mu général mooy bépp bés boo xam ne rek xew-xew bu rëy am na ca yàlla it ne udkuru nicmati allati an'amtu alaykum fàttaliku leen sama xéewal ki nga xam ne maa leen ko xéewale yàlla yi tamit ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafraxu waxal jaam ñi yow yonent yàlla Muhammad alayka salaatu wassalaam nañ bégee ngëneelu yàlla ak yërmandeem mu mel ni dafa njëkkee jaar jeg majruur muy li ñuy tuddee baa bi nga xam ne xarfu jar la
particle préposition la bu ko arab njëkkee wax dafay tënk, mooy ku am lu muy bégee na fekk muy ngëneelu yàlla ak yërmandeem. fa bi dhalika fal yafraxu, ci loolu rekk lañ war a bég. kon yàlla digal nañu ñu bégee ngëneelam, bégee yërmandeem. te yonentu sallallahu alayhi wa sallam mooy yërmande yàlla ji gën a màgg, te ngëneelu yàlla gi gën a rëy ci moom la ko def. moo tax mu ne ko wa kaana fadlullahi alayka azima. Allahu akbar. mooy yërmande yàlla gi gën a màgg, ndax moom mooy raxma bu mutlaqa, raxma joo xam ne yàlla fa ko joyal ba képp ak lépp ak ñépp ak fépp ak faawu am ci. yërmandeem gi ñépp a ci am, ndax bu dul woon ak moom kenn du judd, bu dul woon ak moom duñ bind kenn, duñ bindit lenn. biñ leen bindee ñoom doomu aadama yi, ñoom jinne yi, ñoom malaaka yi, ñoom malayeek, ñoom jamaadaat yi yépp it li leen di sustain ba ñu continuer nekk ci moom lay jaar. niñ ko waxe woon démb, yàllaay joxe waaye may séddale. yàlla ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. yàlla ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum. yàlla ne ko laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim. kon yërmande yàlla jim jooyal ba mu àgg fépp, àgg ci ñépp, dappet ba faw, yàlla ne nañ ko bégee mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne moom mooy xibrul ummati, mooy foodee xeet wi, di turjumaanul qur'an bu alqur'an doon ku ñuy làppato, ñu ne moo koy làppato. Allahu akbar. nee na fadlullahi al ilm wa rahmatuhu muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. ngëneelu yàlla mooy xam-xam, mu ne waaye yërmande yàlla mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax yàlla moo ne yónni wuma la lu dul nga yërmande ñeel mbindeef yi. kon bégee ko des koy sàkku ci bépp waxtu ak ci bépp xéwal gu ñu amit ñu xam ne bu dul woon ak moom duñ ci jot, ak bépp ngëneel gu ñu amit ñu xam ne bu dul woon ak moom duñ yéeg ba yegg ca ngëneel googee. kon alquran ci lu leer wane ne yërmande yàlla gii di yonantu dees koo war a fàttaliku, dees koo war a waxtaane. wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, dees koo wér a bégee. fa bi dhalika fal yafraxu. muy feddaliku nag ci bésu altine danañ ci dikk, ci at mu nekk danañ ca dikk, ci rabiuni lawal miñ nekk ni danañ ca dikk, rawatina ci guddi yi ñu nekk, ndax tey jii wala guddi gii am na ñu ko jàppee guddi fukk ak ñaar, guddi suba gi am ñu ko jàppee guddi fukk ak ñaar. waaye boo ca jël ak yoo ca jël mu baax, donte dee sa war a jël yépp sax. buy delloo ci sunna, ndax alquran moom mooy lii jullit bi war a njëkk a jël pour jëfandikoo ko ngir mën a cislaayal lépp lu muy def. waaye alquran it sunna moo ñu koy firil, ndax yàlla moo ne wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaas. maa wàccee ci yow alquran ngir nga leeralal ko nit ñi, li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. wa anzalna ilayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay. kon bu dut sunna
duñ mën a dégg alquran ndax yonent bi mooy al mufassiru lil qurani bal moom sax mooy alquran juy dox sallallahu alayhi wa sallam. dëgg la kay. ko bu ñu jàngee ci saxiix muslim Seydina Abu Qatada al Ansari nee na dañu laaj yonentu sallallahu alayhi wa sallam lu tax muy woor bésu altine mu ne ci laa juddu daaka yawmun wala dalika yawmun wulidtu fiihi wa unzila alayya fiihi bés la boo xam ne ci laa juddu te ci lañ ma yónni it kon woor gim daan woor bésu altine june mang cey jaamu yàllay koor ngir sante ko yàlla xéewaluk amal gim ko amal indi ko ci aalamu shahada ci bés boobee. baatu yawmu bi mu utiliser sax moo tax ab borom xam-xam yi lay ne bëccëg la juddu di ko lay ndax nee nañ yawmu la utiliser waaye loolu beneen débat la. tabarakallah. yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daf daan def jëf ji ngir lan ngir sant boromam tabaraka wa taala. loolu mu ñuy wan ne kon jëf-jëf ju baax ngir sante ko xéewal gu la yàlla xéewal saa yu waxtu wa xéewal ga amee dellusee sunna yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam. yonentu nag buy bégee ak amam ba di ca sant yàlla saa yu bés ba xéewalu am nga dellusee te amam gi ñun la ñeel ndax yàlla moo ne mi ngi ndamu ci kaw jullit yi mi ngi wane ne xéewalal ne jullit yi yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko yónnee ci ñoom pour mu defar leen. kon moom bu ca bégee ñun ñoo ca war a gën a bég. dëgg la. ba mu nekkee di yërmande yàlla ju war a bég ca yërmande jooja yàlla nee na dama laa def nga ñeel mbindeef yi kon ñun ñoo ca war a gën a bég lum ca def ñoo ca war a rawatina nag bi nga xamee ne mooy suñu royukaay lum def ñu mën koo def. beneen bi am na lu imam Buxaari tudd taaliqan nee na Seydina Abbas dafa gis Aba Lahab frère am gannaaw bu mu dee ci nelaw mu ne ko ci loo nekk mu ne ko maa ngi ci safara waaye nag guddik altine gu nekk dañuy woyofal mbugal mi ci man sama diggante ñaari baaraam yi ma ci mucc ndox di ci génn may naan mu ne te loolu maa ngi ko amee ci goreel gi ma goreel suway bëtu di sama jaam bi nga xam ne bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam juddoo moo ñëw wax ma ko ma kontaan ci ba goreel ko ne ay waay sama rakk ji fi jóge ko am na doom am na kuñ koy xoole bégal gi ma bégalee juddug yonentu ak nampal gam ko nampal ca laa bég ba goreel ko mu ne loolu la ma yàlla di fayee li may bon bon mi ngi woyofal sama mbugal at guddi altine gu nekk. Shamsuddin ibn al-Jazari ci téeréem bu barkeel boobu fi taarifi bil mawlidi sharif gannaaw bu mu nettalee qissa bi mu ne bu fekkee Abu Lahab yéeféer alxuraan wàcc di ko ŋàññi moom lañ mën a woyafal mbugalam ngir bég gim bég ci yonent bi ñu fayee ko sallallahu alayhi wa sallam naka xaalu jullit bi wéetal yàlla nag bokk ci xeetu yonentu sallallahu alayhi wa sallam di bég ci yonent bi ak di yulli kattanam ci cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku de xam nga ne fayam du doo woyofal ndax bokkaale wut weddi wut fayam kay yàlla fa koy yóbbu aljanna. ibnu nasir alxaafid ibnu nasir ad dimashqi
wax na ci bayt yu rafet ne ida kaana haada kaafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ataa annahu fi yowmi lithnayni daa'iman yuxafafa anhu lissururi bi ahmada fama dannu bil abdi alladi tuulu umrihi bi ahmada masruran wa mata muwaxida. te loolu lu mat a bàyyi xel la. loolu mën nga ne gént la gu Abbas gis, waaye gént dafa bokk ci mubashiraat yi, dafa bokk ci mubashiraat yi, rawatina muy gént gu yiw. gént gu yiw dafa bokk ci mubashiraat yi. beneen bi ci yonantu, ci sunna yonantu sallallahu alayhi wa sallam, yonantu wax na ci saxiix Muslim xadiisu Jarir ibn Abdillah ne ku yoonal ci lislaam aw yoon wu rafet, yàlla fa koy yool ko it yoolu képp ku ko jëfeeti gannaaw ka, te loolu du wàññi yoolu ñooña dara, du ca wàññi dara. mu ne ku sunnaal ci lislaam it sunna su ñaaw, yàlla dana wàccee ca kookee bakkaaru sunna su ñaaw suus ak bakkaaru képp ku ko defati, te du wàññi ci bakkaaru ñooñee def ko gannaaw ga dara. kon yonentu ñaar la tudd, man sanna fil islaami sunnatan xasanatan, kon tudd na sunna su rafet. baatu sunna baat la boo xam ne dañ koy jëfandikoo, waaye ñu bari benn prix lañ ko def fekk amul benn prix. sunna ci ñooñ xadis bokkut ak sunna ci ñooñ usul, bokkut ak sunna ci ñooñ fiq, bokkut ak sunna in general. sunna ci fiqhu mooy loo xam ne digle nañ ko waaye doguwuñ ca, luñ digle ca dogu ca mooy farata. mooy loo xam ne su ko jaam bi defee ñu yool ko, waaye su ko bàyyee yeeyoo mbugal. digle goo xam ne nag su ko jaam bi defee ñu yool ko, waaye su ko bàyyee du yeeyoo mbugal, mooy sunna ci fiqhu. bu dee ci usul nag mooy lépp lu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam taqrir la, ci lu bokkul ak alquran, waaye ñu mën caa sukkandiku ngir tegtaloo ci atti. loolu sunna ci usul. bu dee ñooñ xadis nag mooy lépp lu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam wax la, moo xam jëf la, mbaa lu ñu wax wala ñu jëf ko ci jamonoom mu xam ko te saxal ko, moo xam saxaluk dégg nga noppi wala saxaluk rafetlu niki muuñ, moo xam lu jiitu ñu koy yónni la wala gannaaw buñ ko yónnee, loolu yëpp bu ko ñooñ xadis tuddee dañ koy wax sunna. sunna nag en général mooy lépp loo xam ne wuutee nag bidaa. buñ ne sunna bu wuuteeg bidaa nag mooy lépp loo xam ne dëppoo nag doxalinu yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci diine yëpp. lu wuuteeg loolu moom la ñuy soog a tuddee bidaa. yonantu nag fii mooy innovation. waaw bidaa dinañ ci dikk. nañ wax ne lu wuuteeg loolu rek mooy bidaa. d'accord. léegi nag yonentu tudd na fii ne sunna su rafet ku ko sos ci lislaam yàlla fay kookee, ku sos sunna su ñaaw ci lislaam yàlla dana bindal bàkkaar kookee. non seulement dina leen fay, waaye fay ku ko defati dana ko booleeg seen fay jox ko, te du wàññi fayuk ñooñee dara. kon bu ñu waxee ne sunna moom mooy lu yonent bi defoon, foog nga xam ci ban catégorie ngay waxee bokk. fii sunna fii mi ngi ciy tudd, mi ngi ciy jublu lu ñu sos ci farlu ak istinbaat ci qawaa'idu shar'i wala ci umumi texte alquraan yi ba tegub àtte, loolu sunna su rafet. kon boobaa su ñu waxoon ne sax yonentu sallallahu alayhi wa sallam defut lii, ñu wax ne sax alquran waxut lii, waaye ñu xool ci qawaa'idu shar'a ñu gis ne ñi nga xam ne ñooy dajee
wala ñoom ñooy fàttaliku yonantu sallallahu alayhi wa sallama dégg nga di ca bég dégg nga di ca joxe ñam dégg nga di ca zikar dégg nga di ci julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ya ñuy def yooyu yëpp buñ ko delloo ci qawaidu shari da ngay fekk ne sharia digale na ko sharia digale na joxe ñam digale na tudd yàlla digale na sant yàlla digale na rawatina nag biñ ko indee ci contexte bi bu dee ci qiyaas te loolu dafay delluwaat ci sunna Jalaaluddin Suyuti nee na dañu laaj Ibn Hajar al Asqalaani lanay attey gàmmu ca biir wax ja mu ne man de mën naa leen ko génneel ci cosaan lu set wecc te sax lool mooy li sax ci saxiixayn muy saxiix Muslim ak saxiixul Buxaari yonentu ba mu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam Madina fekk yahud ya di woor bésu tamxarit muy fukkeelu fan ci weeru tamxarit mu laaj leen ñu ne ko bés bi ci la yàlla labaloon Firawna muccal ci Muusa ñu koy woor ngir sant yàlla ci musal gi musal Muusa ci noon boobu di Firawna yonentu ne ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa ndax ñoo ne ci li Muusa newoon kon bu Muusa amee xéewal sant xéewal googa saa yu bés ba xéewal ga lusee ñoo ci gën a yey loolu lay firi li mu wax ñoo leen gën a yey ci Muusa daal di ko woor digle ñu woor ko mu ne ñu jëlee ca ne jëf ak cant ngir xéewal gu la yàlla xéewal ci bés bu ràññeeku moo xam xéewal gum la yónnee la mbaa mbugal mum la jañal la nga di ko baamtu at mu jot ci xeeti jaamu yàlla moo xam sujjóot la moo xam koor la moo xam saraxe la moo xam jàng la mu ne loola dafay dagan bu ñu xoolee xadis bi loolu lañ cay déggee ndax dafa am lu ñu tuddee mafhum ak mantuq luñ tudd ak lu ñuy dégg luñ tudd moom déggee nañ ko ci xadisu yonantu sallallahu alayhi wa sallam damay woor ngir bés bi ci laa juddu woon kooku luñ tudd la tudd nañ ca juddu ba lii nag déggee nañ ci ne bépp xéewal mën nañ caa sant yàlla ci anamuk baamtu saa yu bés ba xéewal ga baamtoo ba mu pare loolu nag mu commentaire moom Ibn Hajar mu ne wa ayu nicmatin acdamu min annicmati bi buruzi hada nabiyi rahmati fi dalika alyawmi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ban xéewal a gën a màgg nag xéewalu dikkuk yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy nabiyu rahmati ci bés bile su ko defee kon loolu dafay wane ne gàmmu mënees na koo def mu tudd ne kon nañu jéem a xam bés booba mu ne waaye sax am na ñoo xam ne bu ñu seetloo dañu ne bés at mi yëpp bés boo ca jël wala neexee nga fàttaliku ca wala neexee nga nàngam ko kon dara newut ci nee na luy wane ak xaraam waaye luy wane ne luñ sopp la sax la ndax yonent bi ko sunnaal imam Suyuti nag mu ne man sax am naa beneen cosaan lu ma ko mën a génnee mu ne cosaan loolu mooy xadisu Bayhaqi bi mu jëlee ci Anas ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ko yàlla yónnee ngénte waat na boppam maanaam rey na gàtt ngéntee ko boppam te rot na ne Seydina Abdul Muttalib moo ko ngénte reyal ko gàtt ci juróom-ñaareelu bésu juddóom te ngénte deesu ko baamtu mu ne kon li ñuy déggee ci loolu jëfi yonent boobu mooy dafa def loolu ngir feeñaluk cant ci amal gi ko yàlla amal muy yërmande ñeel mi def ci mu ne benn mooy boobu mu ne ñaareel bi liñ ciy déggee mooy non seulement mi ngi sant yàlla waaye mi ngi yoonal pour xeetam wi def loolu ni nga xamee ne bu jullee ci boppam ñu nit ñu mën a julli ci boppam kon it bu feeñaleek sant ci bésub juddoom dajeeloo joxe ñam ak lépp loo xam ne xeetu jaamu yàlla la yu ñuy def ngir feeñal mbég
ci juddu gi yonent bi juddu woon sallallahu alayhi wa sallam buñ ko defee rek ñu ngi cay topp gàtt ba mu rayoon di ca feeñal mbég. kon moom jaamu na yàlla jaamu koor ngir feeñal mbég, jaamu na yàlla jaamu rey gàtt ngir feeñal mbég. kon nag bépp xeetu jaamu yàlla bu wér ci alquran ak sunna su ko jaam bi defee ngir sant yàlla ci xéewal gum ko xéewal, am na ci cosaan ci alquran, am na ci cosaan ci sunna, te xéewal yépp na xéewalu dikkuk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moo ca gën a màgg. te bu ñu xoolee ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo wane ne gàmmu lu sa mën a def la, lu am cislaay la, lu dagan la, lu baax la, seetal listu boroom xam-xam yi gën a mag. al imaam al xaafid cheikhul islam ahmad ibn hajar al asqalaani, ki nga xam ne téere bi mu taalif ci charx al buxaari téere melul ni moom, muy fathul baari. amul kenn kuy jàng buxaari xam-xam yitteel la nga bëgg a dégg buxaari te doo soxla woo téere boobu. te moom tudd na loolu ni ko imaam suyuti waxee ci xasanul maqsad, mu tudd ko it ci kitaabam bi ñuy wax alxaawi lil fataawi. imaam suyuti it bokk na ci ñi ko daganal, moom moo bind téere bi gën a doy waar, gën a am solo ci wàllu xam-xami alquran, xeeti xam-xam yi alquran dajale. Abdullahi waladul Xaaj tudd na ko ci madxal. te xam nga moom bi muy bind téere boobu, madxal téere la boo xam ne daf ko bind ngir xareek bidaa ak ñooñ bidaa. téere bi muy defee inkaar, bi muy weddee bidaa, ca la saxalee ne gàmmu du bidaa. mooy Seydi Abdullahi ibn al-Hajj al-Maliki yu rahmatullahi alayhi. al-Xaafidu Saxaawi nga xam ne ni meloon ci xadis néew na ku ko mel, wax na ci gàmmu ne am na cosaan lu saxa sax. imaamul xaafid al qasalaani naka noonu ci téeram bi al mawaahib al laduniya, naka noonu az-Zarqaani ci téeram bi ci muy sharxa al mawaahib al laduniya, naka noonu al imaamul xaafid ibnu Shaamata ci téeram bi al baa'ith ala inkaar al bidaa, naka noonu ibnu Hajar al Haytami, ñaari ibnu Hajar ñoo am, al Asqalaani ak al Haytami duñ benn, ci al fatawa al xadiisiya. dégg nga naka noonu yeneen i boroom xam-xam, waxuma la daganal sax, waaye ñenn ci ñii ak ñeneen dañoo bind ay téere uniquement ci wàllu gàmmu ak am solo gu mu am solo ak nan lañ koy defee. ku mel ni ibnu al-Haafid ibnu Dihya, ni ku mel ni al-Haafid Shamsuddin al-Jazari, ku mel ni ibnu Nasir ad-Damashqi, ku mel ni Mala Ali al-Qaari, téere boobu al-Mawlidu rawi fi mawlidi nabawi, ku mel ni al-Haafid Abul Faraj ibnu al-Jawzi, dégg nga al-Urus boobu nga xam al-Arus nga xam ne mool nañ ko lu bari lool, ku mel ni al-Haafid al-Iraqi nga xam ne ñu ngi doon tudd alfiyam bi muy ci xadis ak ci siira ak ci dégg nga xam-xam yu bokkut, xataa ci kii xam-xami alquran yi. al-Mawlidu al-Hani fi l-Mawlidi Sani ak al-Haafid as-Saxaawi téere tudd taalif na ci, al-Haafid Abdurrauf al-Manawi taalif na ci. ñii nii ñëpp taalif nañ ci mawlid di wane sunniyatoom, di wane cëslaayam ci alquran ak ci sunna ak baaxam gi nga xam ne moom la baax ak def gi nga xam ne mënees na ko def. Xaaji Pape, barakallahu lakum. jërëjëf ti imam ci leeral yi nga indi yu amati solo fa tabarakallah. yal na yàlla gën a wéral xam-xam bi. dafa mel ni jamono ju ñuy toll rek ak bu dellu si rek toujours ay coow yu bare dañuy faral di jóg. lenn lii tamit du jug lu dul ngir jéem a tayalloo ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a def gàmmu. te lu ci ëpp dañ koy teg ni rek ni bidaa bu nekk rek réer la. te réer moom dafay yóbbu nit ci safara. donc dalay laaj xadis boobu nan lañ ko war a déggee. te ndax bidaa bu nekk rek dafay yóbbu nit ci safara. te ndax am na loo xamante ne tamit nit ki mën na ko def. te yonant defu ko woon sallallahu alayhi wa sallam wala saxaaba yi, waaye mu méngoog diine l'islam. barakallahu lakum Xaaji Pape. xam nga bu fekkee ne
jaam bi wax nañ ko tegtal yi yëpp waaye mu ne ni ngeen koy defee nii de demeewutoon noonu ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam daanu ko defee nii bu fekkee ne sax wér na ne nii la ko daan defee kon yéen ni ngeen koy defee bidaa la dañ lay wax ne njëkk kon bidaal nga boroom xam-xam yi gën a mag ci xeet wi ku mel ni xaafis Ahmad ibn al-Hajar al-Asqalani ku mel ni Jalaaluddin Suyuti ku mel ni Saxaawi ku mel ni Ibn Dihya ku mel ni al-Jazari Ibnul Jazari ku mel ni Ibn Hajar al-Haytami ak ñooñu ndax yaa leen gën a xam alquran ak sunna yow ndax yaa leen gën a mën a def listinbaat yow ci ulumu sharia ndax yow yaa gën a xam xududul bidaa ak sunna ci ñooñu bu fekkee ne nit ki continuer na nag di werante ne waaw ñooñu gaañu baax lañ waaye koo gis ci xeet wi rek dañuy jël ci moom di delloo ku dul yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne la waaw loolu da dëgg la waaye yow yaay kan bay jël di delloo ndax am nga misaan booy jëlee di delloo ak ñii tamit liñ wax ni du loo xam ne lu saaz la waaye mooy li nga xam ne li ëpp ci borom xam-xami xeet wi lañ wax borom xam-xami xeet wi ci ngir yi ñeenti yépp foo ca dem rek fekk ñi ca gën a fës di wax ci bu ko defee boo ne niñ koy defee du noolu dañ lay wax ne niñ koy defee yépp mooy lan dajaloo di jàng alquran dajaloo zikar dajaloo tagg yonent bi dajaloo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wax nañ ne façon boobu ñu koy defee nii contrairement à ce que ñun li ñu xalaat ne dégg nga Sénégal wala Gambie wala dëkk nangam ngay gis ku nekk ne sama maama ko njëkk a def nii waaye déedéet li ñu wax wane na ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam defam wane na ko saxaaba it seen toog di fàttaliku yonentu wane na ko waaye nii nga xam ne dañuy dajaloo rey nag wala rey xar wala rey nangam wax nañ ne ni ko imam Zahabi waxee ci jamono yi dégg nga almalik al muzaffar lañ ko njëkkee defee noonu mu doon nag buur boo xam ne buur bu màndu la woon waaye boromi xam-xam encadré ko moo tax ñu ne ñoom kooku moo ko njëkk a def waaye rasmiyan officiellement niñ ko xamee ni almalik al muzaffar mooy maliku Irbil Abu Saïd Kawkabari ibn Zeynuddin dégg nga ci rabiul awal la daan def yu mel nii am na benn kilifa gu baax gu ñu Abu Xattaab ibn Dihya bu ca taarif te kooku ci juróomeelu siècle la juddu diggante 549 gannaaw gàddaay yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ibn Xallikaan ne mi ngi faatu guddig àjjuma fukki fan ak ñeenti ci weeru koor dégg nga 630 kon ci gàddaay yonantu sallallahu alayhi wa sallam kon nga xam ne kon def nañ ko ay téeméeri at balaa moo yegsi ci ñun loolu it lu baax la ñu xam ko waaye kullu boobu ngay wax ñuy wax ne kullu bidaatin dalaala suñu waxoon ne kii de li wax sax dëgg la li bidaa la bu fekkoon ne d'accord nañ ci loolu boobaa baatu bidaa tamit dañuy xool kon nan lañ koy firee ak kullu tamit lan lay firi ndax bépp bidaa yàlla wax na ne kullu nafsin dhaiqatul mawti bakkan bu ne dana mos dee te yàlla tuddal na boppam bakkan ndax yàlla dana dee yàlla ba muy wax ak yonentu yàlla Isa Seydina Isa ne ko taalamu maa fi nafsi xam nga li ci sama bakkan wala alamu maa fi nafsika man xaw ma lu ci sa nafsu te yàlla ne bépp nafsu dana dee xam nga kon kullu bu nekk dafa am lu muy dox tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha ngelaw loolu nga xam ne dafay alak lépp maag yow ci lépp lañ bokk di te ngelaw la alakuñu waaye lépp loo xam ne ma nga woon foofa te yàlla digal ko mu alak ko muy aada ak ñooñ ak yam bëggoon mu alak leen wa hakada moo tax tuul gis nga alquran ak sunna damay wax toujours ne
boo ko bëggee dégg mi ngi mel ni ki ñu jox ceeb, jox ko diw, jox ko jën, jox ko ay légumes ne ko defaral ceebi jën. kooku nag pour mu defar ceebi jën fokk mu am ay tuul yu mu ko defaree, fokk mu am cin bu mu toggee, fokk mu am ndox, fokk mu am dégg nga safara, dégg nga fokk mu xam lan la ñuy njëkk a def balaa lan pour mu mën a am ceebi jën bu baax. tuul yooyu nag boo amee alquran am sunna yooyu nga soxla mooy ilmu usulil fiq pour nga mën a xam nooy tabbee ci laaye yi ak ci xadis yi pour dégg leen. léegi ki nga xam ne nag moom mi ngi wax wàllu kullu bidaatin dalaala dañ koy wax ne ko dellul ci borom xam-xam yi ñu wax la lan mooy bidaa. imam Nawawi ci tahdib al asmaa wal lugaat dafa ne al bidaatu fi sharci hiya ixdaathu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hiya munqasimatun ila xasanatin wa qabiha. mu ne bidaa ci sharia mooy sos wala xewal loo xam ne newuloon ci jamono yonantu sallallahu alayhi wa sallam. mu ne loolu nag dafay séddaliku ñaar bu rafet ak bu bon. Izzuddin ibn Abdissalaam ci qawaidam moom dafa ne bidaa dafay séddaliku ci juróomi xaaj. bidaa bu war, bu dagan, bu xaraam, buñ sopp ak buñ sib. mu ne loolu noo koy xamee mu ne bépp innovation rek danga koy gaaral ci qawaidu sharia, ci règle sharia yi. su ca duggee ci benn rek foofu la bokk. su duggee ci war mu war, su duggee ci xaraam mu xaraam, su duggee ci ñu sopp mu sopp, su duggee ci nangam. mu joxe ci ay misaal nag mu ne lu mel ni école yi ñuy tabax dégg nga ak waxtaan ci wàllu xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami yu bees yi, wala lu mel ni xam-xamu dégg nga tasawuf wala xam-xamu jadal nga xam ne yooyu daf lay yóbbu nga mën a dégg yenn laayaati alxuraan yi. mu ne wala dajale dégg nga téere ngir mën a tegtaloo ci xam-xam yi, muy mel ni téere fiq yi ñuy bind ak yu mel noonu. dégg nga lu mel ni tarawih ak yooyu nga xam ne niñ koy defee ni xewloon ci jamono yonentu sallallahu alayhi wasallam. mu ne yooyu yëpp dafay dugg ci yuñ sopp yi. dégg nga bu fekkee nag liñ sos boo ko xoolee dafay dugg ci yu xaraam mu ne mu nekk bidaa bu xaraam. ku mel ni imam Shafii moom daf ne yiñ sos ñaar la. lépp loo xam ne des koo sos mu wuteeg téere bi alquran baa mu wuteeg sunna baa mu wuteeg lu ñu atharal mu jógee ci saxaaba yi, mu ne loolu wala mu wax mu wuteeg ijma consensus bu borom xam-xami xeet wi, mu ne looluy bidaa réer. kon yonent bu ne wa kullu bidaatin bidaatu dalaala la ci jublu. mu ne looluy bidaa dalaala. mu ne nag ñaareel bi mooy maa uxditha min al xayri la xilaafa fiihi li waxidin min hada. mu ne loo xam ne dañ koo sos ci yiw mu ne loolu amul benn wuutee ne dafa nekk lu baax. mu ne wa hiya muxdathatun luy sos la waaye gayru madmumatin du luñ ŋàññi. mu ne ndax Omar ba mu dajalee nit ñi ci benn ilimaan ci weeru koor wi ngir ñuy defee noonu taraweex daf ne nicmatil bidaatu haadihi bidaa bi lee baax. kon ki bëgg a yàq bidaa, ki bëgg a yàq gàmmu tuddee ko bidaa, bu tuddoon bidaa sax dafay tugg kon ci bidaa xasana, rawatina nag bi nga xamee ne wutal nañ ko cosaan ci sunna. su fekkee dafa ne bëgg a wax ne bidaa moom xasana amut, kon nañ ko wax ne ko dellul ci Seydina Omar bu noon nicmatul bidaatu haadihi nga xuloog moom, yow waxoog mi. kon nag yooyu su ko bu nit dina wax ne dara yonentu defut ko, ñuy wax ne tark du firi xaraamal. yonentu sallallahu alayhi wa sallam mosta lekk mbëtt. bi nga xamee ne indil nañ ko mbëtt mu xool ko dégg nga bàyyi nanguuta lekk, ñu ne ko ndax dafa xaraam, mu ne déedéet, waaye dafa sama bakkan na ko nanguwut. Xaalit daal di ko jël lekk ba mu jeex. am na ñoo xam ne dañuy wax ne waaw gis nga bi nga xam ne yonentu lekkul rek kon lu yonentu bi deful dafa xaraam, ñu foog ne dafa xaraam moo tax ñu koy laaj. kon bu yonentu bi deful rek dafa xaraam, ñu ne leen déedéet, yéen li ngeen wax dafa wuute qaayida bi. gis nga yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama lim def dafa dëgëral qaayida bi. dégg nga mooy bàyyi dara donte
gannaaw boo ca jubloo nga bàyyi ko mu ne du firi ne dafa xaraam waaye ñii dañ koy laaj rek ngir lan ngir dindi subha ngir dindi lënt loolu mooy li nga xam ne mooy lu wér yonent bi bàyyi na yu bëri dégg nga te saxaaba yi def nañ ko gannaaw gi lu mel ni dajale gi dajale téere bi ci benn téere yooyu xam nga Aboubacar a ko def te da ngay gis ñu ne la waaw bu fekkoon ne lu baax la yonent bi wala saxaaba mi ñooñu ciy jiitu wax nañ sànq ne yonent bi ak saxaaba yi jiitu nañu ci waaye loolu it yonent bi ak saxaaba yi ñàkk ñoo jiitu ci dara du tere mu baax xam nga ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo gën a Aboubacar waaye Aboubacar yonent bi mu fiy jógee ni ñu dajalee kaamil bi nii tuddee ko mushaf defut ko woon ndax def gi ko def Aboubacar def dafay tax Aboubacar gën ko Aboubacar radiallahu taala anhu bi mu fi bàyyee ko Omar dajale nit ñi ñuy naafile ci benn imam te Aboubacar defut ko woon ndax day tax Omar ji gën Aboubacar kon nag ñiy wax yooyu ñaaray am ñu jàpp ne lépp lu yonent bi defut baaxut kon Aboubacar lim def baaxut wala Omar lim def baaxut wala bu ko yonent bi bu doon lu baax la ñoom danañu ci jiitu te lii Aboubacar jiituwu ci Omar la la yonent bi jiituwu ci Aboubacar ñu xam ne kon tegtal yooyu tegtal yu yàqu la yal nañu yàlla may yàlla te jàppale ñu ba ñu xam sunna muy sunna te ñu def ko ñu xam bidaa muy bidaa teñ ba ko te bidaa nag dëgg-dëgg mooy lépp luñ sos te amul cosaan ci sunna dajaloo jàng alxuraan am na cosaan tagg yonent bi yàllaa ko tagg ci alxuraan digal ñu ko sax nag ne ñu nañ julli ci moom ak lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci gàmmu rek muy alxuraan muy sunna muy joxe ñam muy nàngam yépp dafa dëppook alxuraan dafa dëppook sunna dafa dëppook alxuraan dafa dëppook sunna kon daraay bidaa nekk ci xaaji pap dëgg la kay imam dafa mel ni sax kaamin bi ñuy jàng masque yi ci nekk du jamono yonent bi wala jamono sahaaba bi lañ ko defar après la ñëw déedéet ñoom yonent sahaaba yi ba ñu bindee masque yi ba ñu bindee alxuraan it maasuñu ko tomb sax defuñu ko dégg nga ci jamonoy xajaaj ñoom abul aswad jamono yooyu nga xam ne ci la ñu tomb alxuraan dégg nga maas ko ndax booba ñoom luñ tombut mën nañ ko jàng mën nañ ko xam waaye bi nga xamee ne ajam yi dugg si nañu il a fallu ñu tombaat alxuraan il a fallu ci jamono ñoom Seydina Ali jamono dégg nga xajaaj walil xajaaji waddu wali ni ko Seyd Xaaji Malik tuddee ci nuuniyatu bu rafet boobu muy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama waxaluma jara waxtu bi laa gis ne guddi na rek moo tax ma njett ko waaye am nañu tegtal sax yu gën a bari yooyu waaye buñ tuddee alquran tudd sunna tudd borom xam-xam yu mag yi tudd qiyaas tudd it lanay bidaa ak bu fekkee ne bidaa mooy luñ sos ndax luñ sos lépp dañ koy tuddee bidaa bu bon wala dafa am yu rafet ak yu bon kon boo ko dugaloon ci catégorie bidaa muy bidaa bu rafet soo ko delloo ci alxuraan moo am ci islaay soo ko delloo ci sunna moo am ci islaay soo ko delloo ci jëfandiku borom xam-xam yi ñoo am ci islaay yii na ku ko fi bàyyi loo jàppati ñun soxlawuñu wallaay moos fa tabaarakallah imaam leer nga nañ ma ne ko majorité moom kenn amu ko gars yi dañuy wax ne yàlla sax am na ñu ko bañal yonent yàlla Muhammad am na ñu ko bañal keneen ak keneen noonu waaye dafay mel ni mbir moom boo ci nekkee toujours respect dafay am solo li nga jàpp moom ku nekk am na droit jàpp nga gëm li nga gëm waaw waaye bañ a nag di nasaxal xelu jàmbur yi ak léegi di tuutal ak di merlo nit ñi ak di xas loolu tamit dafa mel ni suñu borom xam-xam yu njëkk yi daan nañu sax ute waaye ute bi yëpp dafay tegu ci dëggu dafay tegu ci amaanatu ilmi ba pare mu sell ba pare mu ànd ak ay adab ay teggin waaw ndax lépp
yëkkati diine yàlla ji moo koy waral waaye du parparloo kon nag maa ngi ñaan comme ñun ñoo bokk la ilaha illallah muhammad rasulullah képp koo xam ne jullit nga ci àdduna bi ñuy yaatal suñuy dënn ba di tolérant parce que yonent bi loolu la bëgg ci ñun kanamu jullit moo gën a foor kaaba gi kon nag yal nañ ci yàlla dimbali yal na yàlla tàppe xol yi yal nañu yàlla may dégg-dégg bu wér wan ñu dëgg tamit ba ñu mën ko topp yi ñuy juum tamit ak yépp yal nañ ci yàlla boole jéggal ya rabbi wa ma zalika ala allahi bi aziz mbokk yi ñi ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm ci live zoom bi am naa incha allah dinañu yónnee lien yi pour ku ci nekk mën a topp gàmm bi en direct xam naa ñaari waxtu ba ñaari waxtu genn wàll rek lay duré incha allah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin يا بهجة الورى ويا طلعة الأكوان معنا ومظهرا ويا رحمة الباري لسائر خلقه ويا خير موجود بدا وتسترا askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg